Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. Daleen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Class TV ngir jàng anglais jaaree ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba. Vidéo bi nag wala leçon bi mooy seen juróom-ñeenteelu bind wala juróom-ñeenteelu leçon aju ci English grammar. Lan la ñu am mooy future simple. Leeral lan mooy future simple. Future mooy loo xamante ni jëf ji ñëwagul. Nan lañ koy waxee ci anglais ak anam yi ci aju yëpp incha allah dinañ ko leeral. dinañu mbir moo xam ne ñëwagul. Exemple ci loolu luñ mën a tàmbale ci exemple mu meen ma ne I will teach you. I will teach you mooy dinaa la jàngal. Loolu li muy tekki mooy nekkul ne li weesu laa di nettali wala fi ñu toll ni laa di wax déedéet dama la bëgg a wax ne ci kanam bu ñu weesoo jamono bi dinaa la jàngal. Loolu mooy future ci forme boobu lay nekk mais nañu ko leeral ci nan lañ koy former ci yeneen anam yu bari lan mooy tax nag moom jafewul noonu waaye tim dina xaw a compliqué tuuti rek ndax moom mooy bi njëkk ci ñeenti yu mujj yi. Kon liñ ci expliqué dina bari ba nga xam ne mooy tax yeneen 3 yi des ci wàllu future bi du nekk lu jafe. Yooyu nag bu nekk li ñuy dimbali pour ñu mën koo xam ñu ngi koy leeral ci bu njëkk bi ci ñoom muy future simple. Nan lañ koy former xam nga waxin dafa am yu mu ëmb lu demee ni jëf maanaam mbir dinaa ko def wala mbir dinaa ko nekk wala man sama anam dina nekk nangam wala dina am nangam. Ci loolu bu ma nee I will call you. I will call rek mooy dinaa woote. I will call you mooy dinaa la woo loolu jëf la mais bu ma nee I will be mooy dinaa nekk mu am ñaar yu taxaw. Benn mooy sama anam dina nekk ci nangam wala dinaa nekk man tur nangam. Lan mooy loolu bu ma nee I will be happy mooy man dinaa kontaan donc sama anam dina bàyyi ko ci mer sama yëg-yëg dem ci kontaan. Loolu mooy I will be happy kon I will be mën na plus li nga xam ne mooy adjectif. Niki noonu laa mën a waxee ne dinaa nekk sa teacher mooy dinaa la nekk ki lay jàngal lan lay wax I will be your teacher donc kon will be plus na name. Teacher nekkul adjectif loolu noo la ci anam yooyu nag dinañ ko gën a leeral ci biir. Wala ma ne dinaa am nangam su ma bëgg wax dinaa am nangam lan lay wax I will have plus name li ma bëgg a wax ne loolu dinaa ko am. Loolu yëpp ci future la aju nañu dugg ñu leeral loolu lan la ñuy def njëkkee conjuguer ñaari auxiliaires yi nga xam ne mooy tax temps yi des muy 3 yi des ñu mën koo am ci norme boo xam ne du ñu am benn jafe-jafe. Yooyu boo fàttewul bu fekkee topp nga liñ ma ba fii mooy ban ak ban. Mooy to have di am to be di nekk ci future simple balaa ñuy dem ci yeneen verbe yi. Ok bu ma nee I will have mooy dinaa am we will have ñun dinañu am you will have yow di nga am they will have ñoom dinañu am he will have moom dina am bu dee góor she will have moom dina am bu dee jigéen waaye it will have mooy loolu dina am. Lan lay am nag li ma waxoon léegi ne am bi mu ngi aju ci li nga bëgg a wax waaye nii la ñuy waxee dina am I will have dina am maa ngi koy liiraat we will have dinañu am ñun you will have yow di nga am wala yéen di ngeen am they will have ñoom dinañu am he will have moom ko góor ki dina am she will have moom ko jigéen ki dina am waaye it will have mooy loolu mbir moomu dina am. Lan lay am nag moo ngi aju ci lim bëgg a wax nii mooy bu dee ni verb to have maanaam auxiliaire bi. Ñu dem ci verb to be I will be dinaa nekk we will be ñun dinañu nekk you will be yow di nga nekk wala yéen di ngeen nekk they will be mooy ñoom dinañu nekk he will be mooy moom dina nekk ba léegi bu dee góor waaye she will be mooy bu dee jigéen nga ne moom dina nekk it will be mooy loolu dina nekk. Ba fàttewul li ñu leeraloon léegi ci verb to be ak verb to have mooy mu ngi aju rek ci li nga bëgg a wax di nga ko nekk ci ñaari anam yii
maanaam si adjectif sama mbir dina nekk ci comme I will be happy, I will be good, I will be sad, wala I will be your teacher, I will be your friend, I will be your boss, I will be your customer. léegi nag dañuy conjuguer yeneen verbe gannaaw ba ñu rombee ñaari auxiliaire yi di verb to be ak verb to have ban la ñuy jël nañu jël verb to go maanaam dem. nuñ koy conjuguer kon yomb na si future boo bëgg wax ne dinaa dem ñun dinañu dem yow di nga dem ñoom dinañu dem nan la ñuy wax dañu naan I will go dinaa dem, we will go ñun dinañu dem, you will go mooy yow di nga dem wala yéen di ngeen dem, they will go mooy ñoom dinañu dem, he will go mooy moom dina dem bu dee góor, she will go mooy moom dina dem bu dee jigéen waaye it will go mooy loolu dina dem. lan moo tax ñu jël to go mooy boo fàttalikoo ci simple present ba ñu ñëwee ci go mu bokkoon ci verbe yi nga xamante ni bu ñu àggee ci he wala she wala it day jël es maanaam es. li tax ñu jël ko fii mooy leeral na bu dee ci future loolu amul règle boobu amul ci future simple déedéet bu ñu ñëwee ba ci he wala she wala it yépp ñoo yem comme ay verbe bi dara du ci dolleeku waaye dara du ci wàññeeku. ñu jëlaat beneen verbe ñu xool ñu jël write. write mooy bind. write I will write dina bind, we will write ñun dinañu bind, you will write mooy yow di nga bind wala yéen di ngeen bind, they will write mooy ñoom dinañu bind bu dee ñoo xamante ni ñu bari la, he will write mooy moom dina bind gis nga dara amul changement waaye she will write ba léegi mooy moom dina bind bu dee ni jigéen la, wala it will write comme nga wax ne big bi dina bind maanaam the pen will write, yes it will write dina bind. gis nga fii ba léegi write mu ngi terminer dara dolliwuñ ko ci waaye dara wàññiwuñ ko ci. comme que am nañu ñaar ci explication moo remplace bépp ordinary verb boo déggaat noonu lay ñëwee ci temps boobu. léegi nan la ñuy def wan la wala wax la yi nga xamante ni mënul ñëw ci future mooy lan mooy modèle yi lu demee ni can mënuñee wax I will can déedéet, mënuñee wax I will must, mënuñee wax I will should. Canada nga laaj kon boo bëgg a wax ne dinaa man mbir looy wax dama nan la duñu wax I will can da ngay jël beneen mot bu ñuy wax I will be able to. I will be able to go mooy dinaa mën a dem, I will be able to work here dinaa mën a liggéey fii. boo bëgg a wax exemple nga feebaroon wala nga tawatoon niñ ko mën a waxee ñu laaj la ndax suba di nga mën a liggéey lu ñu lay wax will you be able to work tomorrow mooy ndax di nga mën a liggéey. booy tontu lay wax bu fekkee ne da nga bëgg a wax waaw da nga naan yes tomorrow I will be able to work suba dinaa mën a liggéey doo wax nag ne tomorrow I will can work. ok bye bye.